assalamu alaykum ñu leen di nuyu di leen di ziar ku gis fi xamne ñu ngi ci keur seigne touba ak atlana nga gis suñu ginnaw ñom moy ñi nga xamne ñoy suñu kat ñi nga xamne ño aw yoonu suuf bi di yoonu Nicaragua tay ñu amone question yi nga xamne mom lañ bëggoon laaj bamba mu léral la bamba ginnaw ñu ñëpp bari fi ñom la mo waral yaakar ma ñom ñom keur seigne touba mais war na ko jax rek war nga ñu ci keur gi ndax seigne touba da wax naan ñu keur seigne touba keur islam kon mo waral mbolo mi fi dajé ñi ngi tolon ci 130 personnes ñom ñoo fi dajé ñi tay ji ñu wara jikko pour jënd na ci bir keur seigne bi wara am yeneen barab ñu leen yob sa keur gi ñu yitté wu ñu tej ko wa légui barab yu ñu leen yob lu mu doon ay appartement la wala keur mo wala la doon daayira bi mu ci doon liggéey ak fanka mu melni jibi fay ak jeewu plan wa deug yalla liggéey nañ ci liggéey bu am solo ba tax ni am nañ fukki appartement ak ñaar bu 12 ngir fess leena sé yobbu pour ñom ñu daal fay mëna nekk ndax tamit di jaaru di genn ay nit ci kër sëñ bi di leen bayyi ci mbedd bi ak sédaay bi nit ki boko genné ci biir kër sëñ bi nga ko yobbu ci ay condition yu baax ngir mu mën fa nekk lool légi appartement yoy nga wax mu ngi tollu ci 10 manam 12 fa démé 12 appartement yoy nga xamné ñu ngi tollu ci 12 ñom buñ fa démé ñom ñoy fayal seen bop ATZ wala manam daaira bi mo koy fay wa lolou lu am solo la parce que légui ak way mi ñëk bi déposé bi daaira bi def nako ñi nga xamné dañu para fay na wër légi ni ngeen di def moy légui nak ñom buñ démé le 1er décembre le 1er janvier ñom ci lañ wara commencer pour mëna fay sa appartement légui kon daaira bi jox leen déposé bi ba paré fayal leen ben wër kon légui benen wër ba ca dess ñom ñu ñi ngi liggéey ñoy débrouiller pour fay manam appartement l'appartement mi ngi toll ci 1180 180 mom moy tor ci appartement deug ñi ngi bëgg boole pour 12 pour 10 personnes 10 personnes kenn ku ne bu joxe $120 dinañ mëna fay appartement bi bam dess wa légui tamit ñu bëggoon ñëw ci question bi nga xamne lam mo tax ñu leen génné ci keur Seigne Touba gi di leen yob ci ay appartement bu fekke ni fon nga bayno keur gi kenn wuru fi def lolu la cité bi non la joxe keur gi manam non la jaay keur gi manam kenn amul droit dekk fi beureu bu neegu yalla la dañ fay wara jaamu yalla mais kenn amul fi dekk bu dekk way legui nak am ko dekk way legui ñu xamne keur gi benn 12 sangu kay la am legui benn 12 sangu kay bo ci 130 personnes ñu wara fay wara ci sangu kenn ku ci nekk mom mo wara dem ba ci kaw biro bo bo ngi jël yaq bo mu yaq bo wacc ci biir soxna yi manam loolu moko waral té épi tamit négi dem nañ ba mu fess ni ñu do fanal ci couloir légui hygiène de vie bobu non manam baaxul ci nit ci santé ak yu démé non kon légui lan mo ci responsabilité daaira moy war na leena mëna jappalé xamni ci ñu seen ay frère lañ dañu ñëw ci biir dëkk bi ngir yaakar lo daaira bi tamit loolu la fi nekké ngir liggéeyal yalla ci jaamu yalla yi comprendre mo tax ñu né kon nañ jéma xalaat pour yeen ko tane ay appartement pour mën leen fa yob pour ñu mën nek ci ay condition yu baax ndax ñom ñu ñew tay ji ëll ñom ñoy yéru wat liggéey bi deug la wa légui tamit ñu gis nga yor enveloppe ci sa loxo enveloppe bi lu mu doon wa enveloppe bi suñ ko xolé moy biru ndox bi biru ndox bi biru ndox bi lu cher torop de wala non biru ndox bi mi ngi toll ci 12000 12000 li ni ñaata mois la 2 mois 4 mois wala 6 mois ya yakana mi ngi toll ci 2 ben mois waaw wa legi mi ngi toll ni ci facture ndox bi $12000 $12000 moy facture ndox bi kon bok comme nu ngeen ko gisee te gaz bi ñewugul courant bi ñewugul wifi bi ñewugul kon nak li war nañ ci soñi mbokk talibé yi nga xamné ñu ci biir dëkk bi bok ci biir daaira bi mana war ci taxaw bu baakha baax ngir ne kenn ku ci nek wer bi $30 kenn ku ci nek war nako meuna fonku di ci joxe ngir yi bu ñewé ñu mën ko jël mën ci fay yoy wa ndax te 130 personnes fuñu nek dañuy soxla ndox dañ koy soxla bu baax ko to faaw ñu jëfël ko lolu mo waral fakir bi dem ba tollu ci $12000 ak tek mais suma jumulé mën ci passé señ bunama jawriñ bi ñi doon wax dafa tollon ci $10000 légui mënsu bi daal di ñew mu toll ci
12,000 so muy wone ni manam ndox bi nga xamne mu ngi sen amna tuyo yu nga xamne beut na to yoy non yep dañ ko wara defal ta xamuñu fu muy sen so lol dina wone ni manam dal bi nga xamne mo ngi nek ci kaw ta muy am ay ndox bo xolé fi ni manam sangu kay la ci kaw mais téwul tam ndox bi dina tapo non so yoy non yep mu doon li nga xamne dañ ko wara defal kon bok ñu leen ci wo yeen ñep di amon ndax li tax muy wad non parce que bo duggé ci bathroom bi wara tek shower fi ngay sango non dafa am ben genre rideau boy wacc def ni pour ndox mi baña guen mais ñom buñuy sango buñu wacc rideau bi dañuy bayé non ndox mi di guen té ndox mi bu guené nak mo wara muy wala ngane ndax kër yi da ngay xoy yépp ay denk la ay bantu la légui nak bu ndox mi waccé rek da fay daal dugg fofu non loolu mo wara kon bok ñu ngi léni wo si lolen ci meuna japp ci bilu ndox bi ni ngeen gis bi passé mu ngi tollon ci $10,000 $10,000 mu ngi toll ci ay 6 millions légui tay ji mu ngi toll ci $12,000 bo xalé $12,000 mu ngi toll ci ay 7 millions so ñu ngi leen di wo yeen ñep ku ci meuna japp ci lu way am lu way meun yeen ñi nga xamne yeena nek fi ci atlanta bokku ci daara bi seeni $30 yi nga xamne de leen koy joxe ci wèr bi pour daara de leen koy joxe pour ñu mëna fajj turu yi nga xamne mo melni comme ni kon bok jëre ngeen def seen jëwriñ bamba ngeen amone fofu ak Khalil mi nga xamne mo nek ci caméra bi de leen di wax jëre jëf kon ñu ñëwaat ak yeen benen ak yeen jëre jëf.